Mamadou Ndiaye ana ñu ñoo bëgg a xam Mamadou Ndiaye naka la def ba dugg télévision Futurs Médias topp leen ma. Mamadou Ndiaye nag mu nekk benn journaliste sportif mu am lu jafe nag maanaam téléspectateur yëpp ko boole bëgg ndax dafa boole lii di yar ak teggin ci li muy def bu baax a baax. moom nag mi ngi juddoo Sénégal fii nii ci Géejawaay maanaam foofu la fekk baax foofu la defee lépp waaye Mamadou Ndiaye teel naa dem fii nga xam ne nag moom mooy daara maanaam dañ ko teel a jàng lii di alxuraan daara yi Serigne Mansour Sy bu xombal foofu la nekkoon doon fa jàng lii di alxuraan Mamadou Ndiaye nag teewul boole woon na ko ak njàngum français mu jaar élémentaire ko moroom yëpp mu nekkoon benn élève brillant macha allah maanaam Mamadou Ndiaye dafa teel a bëgg lii nga xam ne nag moom mooy njàng foofu noonu ca lycée Mbao foofu la amee bac en série L naka noonu la demee université nekk fi ñuy wax fac droit après nag mu def formation journalisme pendant 3 ans pare nag mu def stage foofu noonu ca Walf Sport mu def stage aussi ATN Ouest TV Almadina FM waaye après nag ci la ñëw télévision Futurs Médias di fa def stage début 2014 la télévision Futurs Médias fa la ñu bëri xamee kii di Mamadou Ndiaye mu nekkoon fa nekk benn stagiaire maanaam da doon def lii nga xam ne nag moom mooy ay reportage foofu noonu ci télévision Futurs Médias média heure bu amul reportage lii nga jëm ci wàllum sport Mamadou Ndiaye moo doon dem couvrir loolu noonu waaye jamono jooju Mamadou Ndiaye feeñutoon mi ngi woon ci gannaaw caméra yi moo doon def lépp li jëm ci wàllum reportage jamono ji dox nag ay émission juddu TFM ñu gën koo xàmmee lu ci mel ni yeewu leen Mamadou Ndiaye commencé feeñ ndànk-ndànk doon ànd ak équipe bu Pape Cheikh Diallo compétition yu mag ci wàllum sport yëpp bu daa am télévision Futurs Médias Mamadou Ndiaye dina bokk ci journaliste sportif yi ñu daa yebal pour mu dem couvrir événement yooyu 2019 demoon na foofu nga xam ne nag moom mooy Égypte 2022 mu dem Cameroun Mamadou Ndiaye participé na bay Sénégal li jël lii nga xam ne nag moom mooy Coupe d'Afrique bi moom bokk na journaliste yi nga xam ne demoon na teewal télévision Futurs Médias kon mën nañu wax ni sax Mamadou Ndiaye bokk na journaliste yi jik lii nga xam ne nag moom mooy Sénégal bañ jël lii di ndam li Mamadou Ndiaye nag jamono ji mi ngi participé ay émissions yu bëri foofu noonu ca groupe Futurs Médias lu ci mel ni QG ak lii di sport à la une li xew ci biir internet bi ak ay reportage yi nga xam ne ni buy journal daw Mamadou Ndiaye moom moo koy def ak lii di weekend start buy am par samedi ak lii di info matin plateau spécial yu bëri maanaam ñi nga xam ne ñoo jiite wàllum sport bi Sénégal Mamadou Ndiaye def na ak ñoom ay plateau maanaam ñi gën a jafe def ak interview di ci mel ni coach Aline Cissé moom Mamadou Ndiaye mi dekk na ko micro mu nekk benn journaliste nag bi nga xam ne nii yaru na teey na ñëpp bëgg nañ ko ndax li muy def dafa am professionnalisme loolu moo tax sax mu nekk révélation de l'année en 2016 ci émission bu mag bii lee di Gisee nga xam ne nii moom la gars yi di gën a seetaan ci weeru koor wi moom Mamadou Ndiaye nag mu nekk benn journaliste sportif foofu noonu ca télévision Futurs Médias jamono ji mi ngi participer ci émission yu bëri lu ko waral nag maanaam mooy yaroom ak mën li muy def moom Mamadou Ndiaye la leen indiloon tey xanaa di ko ñaanal yàlla rek mu gën a guddal fanam te jox ko ay yeneen émission yu gën a mag ndax talent baa ngi fi